assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi ci suñu fukkeelu jotaay ak ñett ci jotaay shahru ramadan, ba tey ci jikko yi nga xam ne ab julit war na ko jikkoo. jikko ji nga xam ne mooy al iffa, muy fegu. jikko la joo xam ne ju màgg la, joo xam ne wàccuwaayam lu yëkkatiku la ci diine. day tekki nag fegu ci lépp loo xam ne lu xaraam la, lépp loo xam ne lu ñu tere la, ak lépp loo xam ne yëfi jàmbur la. bañ a teg sa bët ci li nekk ci loxol ñeneen. fegu googu nag nit ki du ko mën a am lu dul ne day fegu ci loxoom, du ci jël lu mu moomut. day fegu ci làmmiñam, du ci wax lu mu xamut, waaye du ci wax itam lu ñaaw. fegu ci ab déggam, fegu ci ab gisam. ki ñàkk a fegu ci aw làmmiñam bokk na ci la koy màndargaal muy mokke nit ñi, maanaam di leen reetaan ca lam jàpp ne da leen ko tane, ak di leen ca xeeb, muy suxriya. ak itam muy def tajassus, muy di yëddu nit ñi, di jéem a xam seeni xibaar. bu ko xamee di ko waxtaane, di ko nettali, di ko tasaare. bokk na ci ñàkk a fegu ci làmmiñ itam di jëw, di ràmbaaj, di tudde nit ñi ay tur yoo xam ne doye dal leen ak suufeel leen la cay jublu. bokk na ci ñàkk a fegu ci ab gis, nit ki yëkkati ab gisam rek di ko jëme ci lépp loo xam ne lu xaraam la, ak di ko jëme ci lépp loo xam ne taaru àdduna la. loola rek lay xool, di ko yéem, moom lay naw ci nit. bokk na ci ñàkk a fegu ci ab dégg itam di déglu lépp loo xam ne lu ñu warta déglu la, ci ay kàddu, ci ay wax, moo xam ay woy la, ay misik la, ak wax joo xam ne wax ju jur bakkaar la, maanaam kuy jëw nga di ko déglu, wala kuy rambaaj. dégg nag ak déglu bokkut. man ngay dégg la muy wax waaye yow déglu woo ko, bàyyi woo ca xel, doo ko jël fa mu ko wax foofa nga ko yemale. ngir am solo goo xam ne jikko jooju am na ko solo, muy al iffa. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam soññee na ci ay ahadis yoo xam ne yu limu la. jële nañ ci Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunya: xifsu amaanatin, wa sidqul xadis, wa xusnul xaliqa, wa iffatun fi tuuma. mu ne ñeent daal bu nekkee ci yow, leneen lu la rëcc ci àdduna loola du la wàññi dara. mooy nga doon koy sàmm kóllëre, sàmm lu ñu la wóoloo, dëggu ci wax say wax, waaye rafetal sa jikko, waaye nag fegu ci lépp loo xam ne la ngay lekk la
ngay xam ne lu lew la lu dagan la bu dee looy jële ci nit it nga xam ne moo la ko jox ci teeyu ba kanam bokk na ci misaal yi gën a ràññiku ci wàllu jikko jooju di al iffa saxaaba yi ridwanullahi alayhim jëmmal ko muy iffa gi nga xam ne muy fegu gi nga xam ne Abdurahmaan ibnu Awf radiyallahu anhu defoon na ko digganteem ak Saad ibnu Rabia radiyallahu anhuma jël nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne Abdurahmaan ibnu Awf bi mu gàddaayee Makka ñëw Madina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon mbokkale diggante ñi jógee Makka ak ñi ñu fekk si Madina muy almuhaajiruun wal ansaar moom Abdurahmaan ibnu Awf ñu mbokkale ko ak Saad ibnu Rabia mi nga xam ne ci waa ansaar la bokk Saad moomu gaaral Abdurahmaan ne mu séddoog moom li mu am alalam ak sax ba ci njabootam ay soxnaam mu gaaral ko loolu mooy isaar bi ñu waxoon ci jikko yi weesu muy li nga am te soxla ko sax nga man koo bàyyee sa mbokkum julit kooku moom isaar la def waaye Abdurahmaan ibnu Awf ne ko baarakallahu laka fi ahlika wa malik yàlla na la yàlla defal barke ci sa njaboot defal la ko ci sa alal waaye dul la ni ala suuq tegtal ma marché bi rek ñu tegtal ko marché bi mu daal di tàmbali di xëy ca marché ba di tàmbali di jaayee ka jënd ba mujj na bokk ci ñi ëpp alal ci Madinatul Munawwara gis nga kon kooku moom it iffa bi mu def ci fegu du caa génne lu ñu la gaaral rek lu ñu la am rek nga ne andi léeg-léeg ñu ne la am loo xam ne ka la ko jox mbañum rus la rek ak isaar bëgg a sàkku tuyaaba ak bëgg laa def ne boppam moo tax mu di la ko jox waaye lu mu aajowoo la su ko defee yow itam su dee lu mënta ñàkk nga jël ca rek la nga mënta ñàkk yow itam te bàyyi la ca des wala sax boo mënee bañ a jël dara comme noonu Abdurahmaan ibnu Awf def jëlul dara ci lim ko gaaral waaye dafa daal di tàmbal rek daal di liggéey ba am ñu bari nag buñ leen gaareel lu mel noonu moom dañ cee daal di bëgg a sukkandiku daal di yaccaaral rek daal di wéeru ci seen kaw moroom te loolu du jikkoy jullit bokk na ci suñu borom tabaraka wa taala di wax ne wali yastaafifi allazina laa yajiduuna nikaaxan hatta yugniyahum allahu min fadli nee na ñi nga xam ne toll nañ ci denc soxna waaye amaguñu luñ ko mën a dence nee na nañu fegu nañu aaru ba suñu borom tabaraka wa taala woomalal leen ci mbaaxam moo gën ñuy tàbbi ci lu xaram bokk na ci misaal yooyu ba tey iffa muy fegu yi nga xam ne Yuusuf alayhi salaam defoon na ko bi nga xamee ne ka nga xam ne moo ko yilifoon ca kër gam nekkoon nekk fa ab jaam ka nga xam ne mooy sang bu jigéen ba di ko woo ci boppam tëj bunt yépp gaaral ko boppam waaye mu ne maazallah yàlla tere innahu rabbi ahsana maswaay innahu la yuflihu zalimun lii nga may woo dey maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci ndax ki nga xam ne mooy sa borom kër moom day rafetal na sama nekkuwaay kon nag du ma ko wor ndax kat yàlla bëggul ñi nga xam ne dañuy tooñ bokk na ci fegu ci li nekk ci loxol nit ñi di bàyyi laaj nit ñi jël nañ ci Sawbaan radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne man yakfulu lii an laa yasala annaasu shay'an wa atakaffalu lahu bil janna ku ma mën a warlul ne du laaj nit ñi dara danaa ko warlul aljanna Sawbaan ne man boo tax nekkoon na koo xam ne daawul laaj nit ñi dara bu masaa war ci waruwaayam sax yar bi muy dàqee daabaam rëcc daanu du ne kenn jot li ma ko day wàcc jëlaatul ko boppam ndax rek bañ ne nit ñi defal ma dara suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax
ci iffa boobu muy taafuf ne ñi nga xam ne lil fuqaraa allasina uxsiru fi sabilillah laa yastatiicuuna darban fi l ardi yaxsabuhum aljahilu agniyaa min altaafuf taarifuhum bi siimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa wa ma tunfiqu min xayrin fa inna allaha bihi alim. suñ borom bi mu waxee ci aaya yi jiitu aaya bii soññe ci joxe ci yoonu yàlla ne nag ñi war a jox nag mooy ñi nga xam ne lislaam la ñu nekkal fa ñu nekk, lislaam moo leen fa téye ci di jàngale, ci di leeral nit ñi seen diine, ci di jiite ci jàkka yeeg jumaa yi, di taxawu ñi génn àdduna, xam ne daal ci service u lislaam la nekk. nee na ñooñu ku am looy joxe ci yoonu yàlla ñooñu ñoo ci gën a yey, nga xam ne ñoom mënuñoo tukki ndax fu ñu génn rek ñu soxla leen. nee na nag doylu ga ñu doylu ak fegu ga ñu fegu ak ñàkk ga ñuy ñàkk a laaj nit ñi dana tax ñi réere seen mbir dañuy jàpp ne dañoo woomal, ndax nit ñi bu ñu gisee ko toog rek laajiwul fenn fu ñuy joxee ko xëccoo moom du fa jaar, dañ naan moom dafa jekk, dañ naan dafa jekk te fekk na la muy dund ca biir moom moo ko xam. waaye nee na du ñu laaj kenn laaj boo xam ne dañ lay lëjal, laa yasaluuna naasa ilhaafa. nee na nag lépp lu ngeen dund la ci aw yiw suñu borom tabaaraka wa taala xam na ko. borom bi wax itam ci koo xam ne dañ laa dénk ay jirim, dénkaale la seen alal. nee na su fekkee am nga loo mën a jàpp woomal nga fal yastaafif wa man kaana ganiyan fal yastaafif wa man kaana faqiran fal yaakul bil maaruf. koo xam ne daal am nga loo mën a faje say soxla yow, ñu dénk la alali ab jirim ngir bu màggee man ko faa fekk, nee na nga fegu lool alal jooju bu ko laal, bu ca laal dara, te jirim ba nga jaamu ci yàlla yoraale ko ci sa alal yow. ne su fekkee ku ñàkk la nag koo xam ne moom xëy na mënta yoraale jirim bi, na cay jël rek la nga xam ne moo mënta ñàkk muy la jirim ba aajowoo. kon nag jikko jooju ama am solo la, te itam dafay aar julit bi, te itam day sàmm ngorom, day sàmm ak njulitam. loola mooy tax du tàbbi ci dara loo xam ne lu xaram la, waaye itam lu ne ci loxol nit ñi du ca teg batam, lu ñu ko dénk itam ak lu mu ko soxla dana ko sàmm ba delloo ko seeni borom. kon jikko la boo xam ne itam lislaam soññe na ci bu baax a baax, muy melokaanu boo xam ne ab julit war na koo melowoo. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.